non mais jàmm moo tax. booy ñëpp dem na léegi nag da ngeen ñuy may ñu introduire ko da ngeen salaamaaleykum. asalaam bu ngeen paree la waaw digal ko fa jiitu waaw damay kay nee na waaw baayam bi nga xam mooy waajuram waaw mooy demandé ni waaw ñu ngi nuy xaar ci baas bi waaw na ñëpp ñëw foofu waaw lu ñuy wax ko fa lu ñuy def ko mais balaa añ ya pare na mais balaa dara di xew Paala dafa am fu mu nekkoon foofu Paala nekkoon nag moom li mu am yàlla moo ko defal foofu baax na la maa ngi jégalu bu baax dama ne li tax bi mu ñëwee caaw lu bari yàlla moo ko defal yàlla moo defal gars yi ñu déglu waay gars yi ñu déglu dama ne le roi des arènes lii mu am yàlla moo ko defal mu neex mu naqadi yàlla moo ko defal mais heureusement ba gisu ci boppam yëgu ci boppam su ma nee heureusement ba gisu ci boppam yëgu ci boppam wallahi boo fi jaayoon affaire wala nga def fi naka su dul noonu ñu ne Yékini nekk na ko 18 ans wala 19 ans bori mënta ànd ak ma ci lem ma ne bori mënta ànd ak ma ci lem yaa ngi dégg baax li ma la mais zéro faute nga woyof lool doo tan xam lu kenn léegi rek maa ngi lay jëw li ma lay jëwee mooy da nga am combat bu mag di ko préparé ma am sama doom di ko maye nga ñëw biir Géejawaay kon koo ñëwoon rek wala ku la ñëwoon rek da nga ko fay bor sa diggante nag Jamaïcain muy altine ak talaata bis doxul ci diggante bi nga fekk fi njabootu làmb gi nga xamante ni nii gannaaw CNG yaay njiit li waaw gannaaw CNG yaay njiit li mbër yëpp Modou Lo la ñu bëgg a dajeel mbër yëpp li nga yor la ñu soxla waaye joxe koo ko de li tax loolu mooy kafoo ci reetaanoo ci yoruloo ko rek tëdd di nelaw tu es le seul roi bi nga xam ni bi nga ko yoree teg nga ko 3 fois yal na la yàlla jàppale nga fekk fi nag ñoo xamante ni si ñun lañu bokk Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy kii sa diggante ak moom Massila Diop ñëpp xam nañ ko altine la ak talaata la kii njabootu làmb la bokk nga fekk fi nag sama xarit sama doomu ndey sama lépp sëñ Ablaye Diop xaas dinaa joxe benn anecdote bu ndaw laata ak Père Mbow moom xam na ak Père Mbow ak ñëpp mënuñoo lim ñëpp waaye Modou dinaa la jox benn anecdote bu ndaw. yow bi ma lay xam man xaw ma Balla Gaye yow. maa ngi ñëw. sama gaañ la. dama ne. Modou Anta. Lamine. sëñ Ablaye Diop xaas mii. dafa def loo xam ni. dama koy seedeel. man kenn du wax ba ma dog la. billaahi. te li may wax ni non li may wax ni dama cee siyaare yonent bi yóbbu ci ay nit ñu siyaare yonent bi kon su may wax. kuy wax dama lay déglu bésu Jamaïcain bi kenn ku ci nekk am na ci kàddu waaye man am naa ci parole kii dañuy jaay benn kër fii parcelle 52 millions bugg ko mu jënd ko ndax man ba mu koy jaayaat man maa ko jaayaat sëñ Ablaye Diop xaas lal ya muy tëdd tey maa ko jëndi daf may yónni sax lu mu man te loolu mooy cër te wallaahi gëj naa ko gis mu ngi nii Modou suñu nee Jamaïcain rek dañuy wax Modou Lo li tax parce que dafa nekk sa fans ba doon promoteur bay waxaale sa combat ba ñu naan joxe na avance wala joxewul avance kon am na fu mu jaar am na fu mu yegg si tey te boo yegsee si lu mel nii nga ñëw fekk mu am gan tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon yow am nga ci parole waaye comme ndigal dafa jib su roi waxee ba noppi dañuy wàcc dem ci suuf bés baa ngi noonu askan waa ngi noonu saraka xewle ki la bëgg moo xewle jël mbir mi tuddee ko Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam Modou Lo roi des arènes vous avez la parole. jox ko micro. bu teewee ma doon wax si moom boobu ba léegi yàlla dogal mu teew dinaa continuer di wax naa ko léegi jëmale ko ci Serigne Ndiaye
nee naa leen sànq bu Serigne Ndiaye boo ko gisee muy jalti jalti rek xamal ni daa xewle bu xewlee kan moo xewle Modou Lo moo xewle kii nag li tax ma rek bëgg ko xàmmewul ka dëkk Thiès ak ka nekk di Kaolack ak ka nekk di Tëngéej nekkal magum làmb rek am cëru làmb mu delloo ci cër ba mu mat benn bis damaa wax ci moom am ñu seetaan vidéo yooyu woo ma ni ma ni nga waxe nag man leen ni ma toll laa waxe parce que romb naa ci làmb fu may farfarloo romb naa ci làmb fu may waxee loo xamante ne bu ma jàkkaarloo mbër ma duma ko mën a waxaat fekk ñu ni am ku ni Modou Lo na ma jox naa ko bàyyi mu dóor fanweeri coup man ko déet benn kur bañ a nguur ñi mu ko mës a dóor ñëpp dañu dund dafa feeñ kon fanweeri coup nguuru beneen bi ñu ne ma man leen ci bërëb su jekkatee bu jekkatee dina ko lijjanti ba jekkaat ku mel noonu nag fierté la ci làmb parce que làmb tamit bëgg nañu koo xamante ni da nga respecté nit ñi bëgg nañu koo xam ne tamit royuwaay nga bëgg nañ koo xam ne tamit xale yi dañ lay xool bëgg a mel ni yow du ci waxinam du ci jëfinam du ci comportement bi lépp cër la lépp yar la ba tax même soo ko xamul di ko dégg soo ko gisee toujours égal lui-même kon fierté la ñun ñi nga xam ne ay acteur lañ ci làmb ay xaritam man samay xarit lañ ñoom seen Cissé mu sëñ Babacar ak ñoomin ma Silla ñoom ñëpp ba ci Diop Xaar sëñ Mor. lan moo tax mu mel noonu comportement am la ak cëram ak na muy dundee ak doomu aadama yi ba tax nit ñu baax ñëpp topp sëriñ yi kat bari na ci ñoo xam ne bu ñu ñaanalee mbër rek bu déwénee duñ la ñaanal waaye moom ñan ko xamaloon ba léegi ñoom nga ko xamal kon nag man bu ma dajee moom fii ñëw ci fiyeefam di wax ci moom toujours maa ngi koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam amiin yàlla may ko wér amiin barke démb la ma fekk xewu bës xeebalu kenn gisam matagul sax un mois tey gis nga ko ñu daje te toujours nga dégg ko feneen lenn rek laa ko meree doon na tudd te yëguma ko ba mu paase ñu wax ma ko man leen bu ma ko yëgoon damay taal sama oto fekki ko ca Lac Rose ndax moom fierté làmb la royuwaay la làmb ko bëgg Sénégal la ko bëgg réew mi moo ko bëgg. macha allah vous avez la parole. Serigne Mbaye. asalaamaaleykum Modou asalaamaaleykum sama gars yi. asalaamaaleykum Modou. loolu koy mën nañu. Père Pala. ayca. Père Pala. oui Père Mbaye. Père Pala waaw waaw damay gërëm ñëpp di sant ñëpp. di nuyu ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm di wax di yàlla. abal ma Modou micro di nuyu Serigne Cissé bu Serigne Babacar. waaw. di nuyu ma Silla Diop. maak moom ñoo bokk dëkk Kër Bakar. Kër Ndioba. Kër Baba. tey ba Ndiaye Ndóomóor. Kër Sala Bata. ah. Modou mii ñoo bokk lépp ñoo dëkk ñoo bokk lépp muy suma fils. barke Seydil Hadji Malick bi ma koy xam xaw ma Balla Gaye numéro 2. ma daa jógee Géejawaay di ko fekk seen kër. ci li ma ko gën a nawee suma àdduna ci li ñu dund